jërë ngeen jëf mbokk internet ñu ñuy seetaan à travers mboolem plateforme yi nga xamante ni ñoo fi daje fi nga xamante ni moom la ci Sen TV ñu fekk si comme ni nga ko defee saa su ne suñu kilifa muy oustaz Iran bu Sen TV oustaz Iran bu Sénégal di ko nuyu di ko ziar di ko ndokkale ci at bu bees bi nga xamante ni dugg nañ ci muy atum 2024 te at boo xamante ni yaakaar naa ni ñu ngi ci xaarande lu bëri ci li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle yi nga xamante ni daañu xam fii ak quelques mois kan moo naa nekk suñu juróomeelu président de la république ñu ñaan la ñu yegg si bismillahi rahmaani rahim te génn si alhamdulilahi rabbil alamin ñu bàyyi ko oustaz Iran Ndao mu nuyoo ak sénégalais yi nga xamante ñoo ko si daan fépp ci réew mi ak fépp foo xamante ni doomu aadama mi ngi fa di topp li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi oustaz asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balwaq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal te at ñu bañ a nekk suñu mujjug at yàlla na ko yàlla def atum naataange def ko atu xéewal def ko atu jàmm daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yaakaar naa ne waxtaan bi saa su ne dañuy ñëw ci samedi yu ne ñu waxtaan ak yow ci li nga xamante moo jëm ci wàllum actualité réew mi dañ koy tàmbalee li nga xamante ni moom moo lëmb réew mi actuellement muy mbirum politique ci li nga xamante ni moom mooy mbirum parrainage yi yaakaar naa ni actuellement Sénégal ñu ngi xaar ñan ñoo na nekk candidat ci élection présidentielle yi oustaz noo gisee segg bi nga xamante ni conseil constitutionnel mi ngi koy segg jëm ci ñi nga xamante ni ñoo fas yéene bokk ci élection yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci atum 2000 ak segg moo jaadu. segg bu luñ segg gisoo booy defar buy da nga koy lay di boo paree nga jël tame segg ko jël gii fi mu ne ci kaw soo mi ne ci suuf segg moo jaadu seet ñi nga xam ne war nañoo mën a nekk président war nañoo mën a jiite réew mi ñu jël leen ñi nga xam ne amuñu dara nag ñu bàyyi leen fële parce que am na ñoo xam ne dañuy saboter rek nag waaw ndax am na ci koo xam ne sax jàpp nañ ko koo xam ne moom jàpp nañ ko ndax 30 millions yi ma waxoon dugalu ko waaw dugalul 30 millions ñu wax ko mu ne man de dama bëggoon a bokk rek waaw wax na dëggam man dama bëggoon a bokk rek loolu genre xeetu doyadal sa bopp la rek waaw bu ko defee segg bi baax na buñ seggee ba pare nag ñu bàyyi leen ñu liggéey ku mën a nekk président nekk ko yàlla xañ nga muñ ko waaw nañ def noonu ku ko yàlla xañ nga muñ ko ku ko yàlla may nga jël ko waaw koy bi léegi segg boobu gis nañ koo xamante ne dafa def lu xaw a doy waar maanaam liggéeyante ay faux député mu tudd Thierno Cissé ñu bañ na ko sax yoon tam jàpp na ko actuellement looy jàngatee wax jooju loolu noonu dem bëgg bokk rek jana ngay dem bay créer ay faux député pour bokk ci élection. waaw loolu doy de sa bopp la rek doy de sa bopp la ndax bu fekkoonte ne am nga benn personnalité bi wala nga am benn dignité bi loolu lépp du la ci fekk waaw loolu lépp du la ci fekk waaye nag bëgg a bokk tax nga dem dugg ci loo xam te ñi ngi koy séqal neexu ñoo romb gaa nga gars yi conseil constitutionnel neexu ñoo romb bala nga leen romb da nga wax lu set waaw koo xam ne bu ñaari duggee sax ci benn carte ñu dugg ci benn nit man ak yow ñu dugg ci benn parrainage dañuy jàpp kon nag këli du mat a wax kooku du mat a wax kooku daal moom li mu def doyadil na boppam dëgg waru ko woon a def su ma doon moom du ma ko def nag waaw nag nit ñi nag yemuñu moom lay moom du man du yow du keneen waaw moom nit ñi yemuñu moom xam naa bëgg bokk jaral na ko lu ne waaye nag bëgg bokk jarul ak doye jarul kaso jarul dara voilà. oustaz ni coow li bëri ni ak mbirum parrainage ni ci coow li bëri ak politiciens yi ni ci lëmb yooyu nii est-ce que nekkul tamit ni photo yi maanaam fonction président de la République moo dem ba loo xamante ni sénégalais yi ñoo ko xaw a ñàkk doy de maanaam photo yi président maanaam jiite réew est-ce que nekkul ni ki sénégalais yi ñoo xaw a ñàkk doy li nga xamante ni moom mooy jiite réew déedéet loolu doye da lañu ko laa jiite réew nga yombul loo xam ne nii da nga koy am boo ko amee doo ko doyadal waaw jiite réew kenn du ko doyadal waaw xëy na seen gisin la rek waaw jàpp nañ ni ko def lii xëy na da nga am lale wala ko def lale da nga am lale moo tax ñuy def ni ñuy def waaye kenn ku ne xam na ni jiite réew doyadiwul
jiite réew ñàkkul fayda jiite réew ñàkkul fulla jiite réew lu fayda la lu fullaa la waaw lu ñu war a fonk la ndax itam ku loo xam ne bu da ngay tuub da ngay taxaw ci kanam nit ñi daal di waat giñ ne fas naa yéene yor réew mi ni ma ko war a yoree yorin bu rafet moo tax boo ko yoru yor bu rafet da nga alko foo jaar alko parce que ni ngay waat baaxul waat ku ko def war ngaa fonk li nga wax waaye boo waatee ti defoo li nga wax da ngay waaru waaw waat moo baaxul waaw waat baaxul gars yi nag dañ koy fooye dañuy ñëw waat fii giñ fii man nangam mbooleem ñi nekk ci réew mi di liggéey waat nañu ku ne waat nga fañ la jiitalee nga ne man danaa def nangam fa ngay mujj du baax parce que mujj du rafet waaw nañuy waat te li ñuy waat ñu di ko def waaw la ñuy waat te li ñuy waat ñu di ko def waaw koy autant si loolu actuellement candidat yi ñu ngi commencé feeñ nag mooy ñi nga xamante ni seen ay parrainage yaakaar naa ni conseil constitutionnel nangu na ko waaye démb ki nga xamante ni moom la ñenn ci askan bi yaakaar ne su bokkee ci élection yi dafay gagné muy Ousmane Sonko actuellement bokkam ci élection yi gën naa lëndëm ndax kat dossier Mame Mbaye Niang bi yoon tegaat na ko loxo li nga xamante ne moom mooy mbirum conseil constitutionnel nee na ko Ousmane Sonko ay këyitam baaxul ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection oustaz loolu noo koy jàngate loolu du dara na muñ rek adduna muñ rek a fi ne waaw da ngay muñ rek yàlla lum la def nga muñ lu la nit def nga muñ ñaar yi moo fi ne li yàlla def li nit def li la yàlla def muñal dana la indi leneen lu dàq loolu li nit def muñal dana la ko fajal mu jeex li la nit def muñal dana la ko fajal lim la def moom nag muñ ko mu indi la lu dàq loolu lu dàq li nga doon wut mu indi la ko waaw na muñ rek moom daa jarul xuloo jarul xeex jarul coow jarul dara na muñ rek su ci waree bokk kenn mënu ko cee tee bokk kenn mënu ko cee tere bokk su ci warta bokk kenn mënu ko cee tax a bokk gis nga bu ci bokkoon tey mënoon na cee bokk tey du am dara fañ ko fooge woon mën na cee bañ a bokk dem ba mu yàgg yàlla wëlbati mbir mi yàlla kenn xamul ay mbiram nañ bàyyi daal ba mbir mi pare waaye daal mbiru yàlla kenn xamu ko ku la ci wax dara waxul dëgg mbiru yàllaa ko xam moo koy àtte nañ bàyyi ak yàlla rek yàlla bu ne Ousmane Sonko dana toog dana jiite su ne du jiite nag du jiite waaw kooku nañ ko nangu keneen jiite rek mu jeex waaw réew mi moom ku ko mën a yor xam naa da nga ko ci bàyyi xel ko mën a yor da nga ko bàyyi xel waaw insha allahu taala. mais tam Ousmane Sonko doog nekk fi comme candidat mais tolof yi nga xamante ne moom mooy dal ci moom chaque fois la bu li jëlee rek leneen ñëw lépp rek ngir ñee ngi ne leen bañ ñu bokk ci élection yi moo tax tolof yooyu di ko dal chaque fois loolu tamit. waaw mais loolu du dara tolof yooyu moo li muy wut a ànd moom moo bëgg a nekk président tolof yooyu di ko dal waaw bu ko defee moo loolu ànd lu ko dal na muñ rek gis nga daal na muñ man daal li may wax mooy na muñ rek yàlla lum na ma def kenn mënu ci dara waaye lum na mu la def kenn mënu ci dara yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu yéen ñépp bu ngeen àndoon yéene Ousmane Sonko ne ko yow yaay nekk jiite réew mi yàlla ne du ko jiite mukk su ma ci àndul waaye bu ngeen ne Ousmane Sonko di jiite réew mi ci ma ànd ji moom insha allahu dana ko jiite fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaani waaw fanfuzu rek illaa bi sultaani. dossier bi ko gën a sonal muy dossier moom Mame Mbaye Niang ñu ni dafa def ay diffamation ak kii nga xam te moom mooy Mame Mbaye Niang maanaam wax loo xam te nekkul dëgg ba Mame Mbaye Niang daal ko ci porte plainte loolu lan nga gis wax. waaw xam nga man daal yooyu bëgguma ci sori sax parce que man Mame Mbaye Niang ñaanoon naa ko ca début ba waxoon naa ko ne ko bàyyi noonu ci seeti yii laa ko waxee woon waaw ne ko bàyyi noonu bàyyiwu ko noonu topp nañ ko ba fi nga xam ne fii la ñuy galgalee nit daaneel ko ñu galgal ko daaneel ko amul solo mën naa am mu jege su mais du yegg di nga jël buñ toog ci sa mbàq mooy jël waaye jël boo xam ne da ngaa dëng rek du yeggoo du jël na bàyyi rek xool ak yàlla waaw na bàyyi xool ak yàlla daal mooy yor mbir su yàlla ne di way jiite xamoo ne bëri na ñu yaakaar ne ñooy doon président duñ doon tus
tus duñ ko doon dara duñ ko am maa la ko wax waaw te dinañ ko waxaat fii bëri na ñu foog ne ñii danañ jiite duñ jiite dara am na ñu foogul danañ génn incha allahu taala yàlla moo mel noonu yàlla mbiram kenn xamu ko ku ci naagu doo dem ku yebu rek dal xel bàyyi ak yàlla sa xel mën a dal bàyyi woog yàlla sa xel du dal waaw mënu nekk. am na ñun foogul te seen tur na génn mel ni que yaa ngi bëgg wax kenn ku mel ni comme Anta Babacar Ngom mi nga xamante ni askan bi ñu bëri yaakaar woon dina génn ci parrainage yi démb ñu gis nañ ne ba bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo fas yéene génn ci parrainage yi loolu noo koy jàngatee. ñoo fas yéene. maanaam bokk na ñi nga xamante ni dañoo jàll quoi ci wàllum parrainage bi Anta Babacar. ah ku jàll kay góorgóorlu rek jàll góorgóorlu rek a ci topp di jàll na góorgóorlu moo tax may la yàlla yor mbir yi xam nga ko nee nañu mësuñu foog ne dana jàll loolu la ñu wax mësuñu ko foog mu jàll devise waaw xam nga kon loolu leer na waaw kon kay yàlla indi mu nekk président ëllëg duñ ko foog ne Anta Babacar Ngom moo mu génnee ci mbir mi ba nga xam ne kenn fooguloon ne dana génn ci ñi ko gën a nekk kàngam jiitu fuuf ñooñu génnuñ waaw loolu ngay xamee yàlla ku ko neex lay jiital kan déet man nag loolu moom dugguma ci man kay kuy nekk président xaw ma ko kuy nekk président moom xaw ma ko waaye daal ki ko génne mën na koo def leneen waaw loolu rek la oustaz ci mbirum Sonko ba tey askan am ma ci pays yi nga xamante ne suñu seen ay démocratie moo gën a mag suñu bos naam yenn candidat yi bu dee askan bi nga xamante ni moom moo ko bëgg ni kii moo na bëgg nekk puis moo war a nekk suñu candidat naam sax bu dee am na problème ak wàllum justice dañuy fexe ba kooku jiite leen fii Sénégal Sonko gis na ni askan bi bëgg na ko lool ñenn ci askan bëgg na ni Sonko nekk président mais actuellement ay tolof moo koy daal loo ci sànni ci ko xam nga yow li ngay wax li daal Sonko lépp ku bëgg akara daal da nga ñeme kaani ku bëgg akara da nga ñeme kaani Sonko li muy laaj moo laaj loolu li mu soxlaa laaj loolu tolof yi di ko dal na muñ rek su muñee daal lépp dana baax su muñul nag du baax na muñ rek bàyyi ak yàlla waaw parce que nit bëri na pexe waaye yàlla ko pexe innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan alquran la wa mahilil kaafiriin na nga xool am hilum ruwaydan ñu ngay lal nañ seen pexe indi malal sama pexe indi nañ seet ba xam buy mujj yàlla ne na may mujj daal ndax maa yëlif sa pexe yëlif sama pexe waaw kon bu ma jëlee pexe sama pexe gañu kon nag loolu nañ bàyyi pexe yàlla rek waaw man daal na féete ci yàlla rek yàlla daal moo gën a suuf waaw na féete ak yàlla rek. noo gisee ñi nga xamante ne jàll nañ ci parrainage bi wax nga sànq Anta Babacar Ngom Karim Wade aussi jàll na ak ñeneen ñi nga xamante ne jàll nañ ci parrainage noo gisee ñi nga xamante ne mooy juróom benn ñi nga xamante ne jàll nañ ci parrainage. li ma wax Anta Babacar Ngom rek nañ góorgóorlu rek jàll nañ lu ci des vote fi des buñ demee ci vote bi nañu góorgóorlu rek fexe ba ñoom itam ñu jàll waaw parce que itam noonu la su kii jàllee dañuy fexe ba nga xam ne ñoom itam danañ jàll parce que loolu moo gën waaw bu kii jàllee kële jàll baax na waaye daal nañu bàyyi ñi jàll rek ñu vote bu ñu voté ku gañe baax na ku gañewul baax na waaw ku gañe baax na ku gañewul baax na ku gañe jël nga ndam ku gañewul jëloo ndam nga muñ waaye daal musu gis mbër mu ñu daaneel mu nangu ni jël bi daan nañ ko xanaa ñu toog ca mbax ka rek waaye bu moyee mbax gi rek ñu naan jëloo laag nangam lañ ma daana waruñ ma daan fii ak fii dañ fee sàcc ak dañ fee nangam rek ngay dégg waaw élection yi sax bu amee loolu ngay dégg dañoo sàcc dañoo def ni dañoo def naa loolu lépp amu ci nañu fexe daal ñi génn ñu dem élection suñ demee élection bàyyi yàlla tànn ko neex mu jiite réew mi bu jeexalee keneen jiite bu jeexalee keneen jiite gis nga kii jiite jeexal na bu yàgg jeexal na ba keneen jiite na waaw jiital na jeexal na ba keneen jiite waat waaw kon koy jeex na. Oustaz ci wàllu Anta Babacar Ngom lan la lislaam wax ci jigéen buy jiiteem réew parce que Sénégal dañuy wax ni que jigéen du fi mës a jiiteem réew parce que diine ji moom moo tax est-ce que diine validé na jigéen jiiteem réew.
ah Anta Babacar jiiteegul li jiiteegul ci sëñ Cheikh bañ ko laajee ne ko ndax jigéen dana doon élimaan mu ne nañ xaar ba góor ñi jeex ba pare waaw loolu la wax ndax jigéen dana doon élimaan mu ne nañ xaar ba góor ñi jeex ba pare ñu doo ko xool jigéen ñi ndax dana doon élimaan waaw waaw non bul yàq dégg nga bul yàq nañu xaar ba góor ñi jeex ba xam su góor ñi jeexee nag ñu xool jigéen ñi nag bu fi jigéen ñi kese desee kay jigéen dina jiite xanaa déggu leen wax bi nañ xaar ba góor ñi jeex ba pare ñu doo ko seet jigéen ñi buñ seetee jigéen ñi jiite morom waaw kay waaye moom itam nañ xaar ba xam rek parce que bu yàlla tuddee ni muy jiite kenn mënu ci dara lii mbiru yàlla la du mbiru nit su yàlla tuddee ni muy jiite kenn mën ni mu génnee ni noonu lay génnaatee waaw noonu lay génnee waaw loolu pexe benn pexe amu ci déet xam nga lii bokkul ci charia lii wàllu di àdduna la bu dee àdduna jigéen mën naa jiite waaye jigéen dafa bëriwul kàttan xanaa mu am góor ñu ko amal kàttan ñu ko jàppale rek moom daal def ngeen ko président nekk bu ko kon daal nañ ko def président rek benn yoon waaw gannaaw moo ne ci xel yi waaye nag li ko génne foofu mën na koo dugal feneen en tout cas daal na góorgóorlu rek dem ci vote yi bu ko yàlla falaati ni mu falu nii mu jiite amul dara am na réew yu jiite jigéen jiite waaw am na réew yu jigéen jiite waaw fii mën na fi jiite bu dee ci wàllu àdduna rek mën naa jiite bu dee ci wàllu diine nag du jiite bu dee ci wàllu diine li nga wax élimaan jigéen amul jigéen du doon élimaan jigéen du liqaam ci biiri góor jigéen def dara loolu toppaate rek waaw waaye nag bu dee ci wàllu àdduna nag gay li ko jox mu def parrainage ba am li ma am looloo koy def nag njiit ko baax na bu fekkoon ne du am loolu nag kon duñ ko may mu def parrainage